أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi seen mbokk Cheikh Diagne di doom ci góor gi Ahmed Ndiaye Diagne bu Taaba moo leen di nuyu di leen ziyaara gannaaw bi ñu jotee ndigal ci sëriñ Mouhamadul Mansour Sall di xalifa sëriñ Abbas ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal mboole mi rakkam di topp ci moom di ñaanal gudd fan ak wér moo ñu joxoon ndigal ne nañ nettali wala falu sëriñ Abbas bii nga xam ne góor gi Ahmed Ndiaye Diagne kenn melu ci woon ne moom jàmbaar la ci woon trop ñun tamit nag ñuy roy ay tànkam di ci góorgóorloog ñot suñu kéemtalaay kàttan moo tax ñu bëgg leen a nettali wala falu sëriñ Abbas bii nga xam ne laaye biir jullit ñi moo taxoon mu def ko bëgg ñëpp ragal yàlla bëgg ñëpp di jaamu yàlla loolu dong nga taxoon sëriñ Abbas def wala fal bi kon nag ñu jéem suñu kéemtalaay kàttan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ibnu nee na yàlla dottil Cheikhana Tijaani ak ay ñoñam sahaa'ibar ridwaani ibnu nee na ci turu buur bi yàlla mi rahmaani te di rahiimi waahibil mannaani laa jóg di muslu ci pexey seytaani akub kuréelam non bu mag bay daani may haaru man ak saa njaboot bil baari ci bépp lor fii layli wan nahaari nu bokku laqu wéeru ñaan ci yàlla akub yonentam ndax nu raw te jàll nu mucc ak julli di min seytaane ak lépp luy pexey bakkan mi waane seytaane non bu mag la waaye daal bakkan moo raw te diisi mbir taay pexem sakkan mooy jaaro aay ba mooy lugat seytaane mooy lu yàlla buur ba mooy xirtaane bakkan mooy def ci nit ki ak rëy te yàlla moo ko moom ka gën a tooñ mooy ka xëccoog mbir ya boroom bakkan mooy xeeblu jaam moroomu jaamam mbas bakkan moom moo alak ñaal ku nos leen ci bakkan ibnu nee na yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay wolof la yàlla wax mu bir leen yàlla di wax ci alquraan te giñ ko wala asri kuy jullit te gëm na gëm ko nee na nit ñëpp mboole seen perte nañu lu dul ña gëm tey def lu baax gañe nañu te fekk ñoom dëgg la ñuy dénkante ak muñ gu sax ci yàlla ñuy digleente day naa xalaat ci jaam ca digganteem ak boroomam ca bis ba ñuy dajee ma lan mooy ay saloom ka gën ba faw mooy ka gën ca booba bis ku ñu fa gën mooy ka ñu gën faw mu des ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal wattuy tereem te topp lépp luy ndigal ka yàlla yónni muy sangu mbindeef yi tey ilimaan di jiitu lu yonen yi muhammadun sayyidina rasulu mooy jaam ba yàlla fonk mooy xaliilu moo njëkk a jaamu te moo njëkkeet ak weetal te moo sabab ci sunu am muy xeewal te moo di jëmmi yërmande rahmaani ci képp kuy mi ndef bilaa nukraani mooy jaam ba xam ne bu meree sangam mer bu gërëmee sangam gërëm ci mépp mbir yàlla ka wax man yutti rasula faqad ataa allaha in maqula ku topp bi yonent ci wax ak i jëf yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf jullil ñu yow yàlla ci ngën gi nooy jullee ci moom ak i ñoñam di képp kuy jullee im nee na yonent bi moo wax itam te ay waxam boroomam nee na lépp ci ak waxi yom la mooy yaasiina kon ku teew di dégg na jotal ka teewul kookaat jotal keneen ka moo ko teewal mu dellu ñaanal ak ni tax waajay toxal te soppiwul waxam ja moo fit ñuy yaxal ñettee woon di gis di dégg di toxal ñooy àndandoo yu wóor ya ñooy gaaya saxal ca seen gannaaw la topp seen jeexiit ya ña topp ci ngëneel di seen baaxiit ña topp ñooña topp leen ci sunna ñooñaat ñeneen ña topp leen bil bayin loolee di wéy noonee di wéy ba sunu tay nay wéy di wéy foo mën a dem waxam jawal qur'aani ñooy lëkkaloo muy firi bil bayaani na yàlla faykate fayit gaayam ya ci nun la yelloo mooy ka xam dayoom moom moo ne diine moo di ak laa biire ci wax ju wóor la feeñ la ak la biire ibnu nee na lii moo waral ma jóg di laaye biire njaboot gi ngir saytaane laa di fiire njalbeenu gi laa biire mooy wax koy wolof yu leer yu wóor te doo ci gis luy nuru kaf du saaw ma niin du lu ma miin ci mii mbir waaye wolof nee na ku jaaxle dogor moom wax ju gudd gàtt nanu bàyyi mana nanu yeewu te yeete nelaw yàgg na inu neen nan gëm bu wóor a wóor te nu jaamu yàlla te nu ragal yàlla te wéetal yàlla wéetal bu wóor jëmm ja wéetal melo ya te wéetal it jëf ya te màggal solo ya
moom moo di buur amul beneen budul moom mooy ka yoo jaamu lépp moo ko moom moo bind nit ci coobareem jox koy ngëneel yum joxul keneen ba lépp moom la ñeel dendal ko suuf si talli ñadd muy lalam def asamaan téegam ci kaw ci man-manam def lépp luy dukat ci suuf di am amu doom aadama bu sell ñeel ku tëbb ko ci xam-xamam far def ko sax muy ko wuutu fii ci suuf malaayika ak jinne yi ñépp a féete suuf nit kii bu jaawalee keneen ak bii boroom mooy kayoo sànj ba mooy yës ci moroom moom yàlla moo bind te moom te digle moo tëkku moo tere te moo di digle doylul waliis keneen te ñépp soxlaal ko daw jëm ci moom kenn la moo di yàlla moo jëkk moo mujj te mooy ku feeñ te mooy kabiiru nanguwul ñu daj ko jëkkam ga bañ na luy niroog ab dooro mu jëm ga bañ na fu mu yam mooy buuroo yàlla jëkkam ga mooy jàmm mu jëm guy wéy ga mu jëm ga it nekkul lu dul jëkkam ga Ibnu nee na xamal ne am na te moo di amal te mooy ka sañ moo di amal ku am ku ñàkkit moo la xañ yàlla amul niraale amul it gam-gamle du dendandoor du àndandoot guy ngëble du baay du ndey du doom du kenn nay wéttalam moom rekk ak la mu moom ak sañ-sañam moo xam di gis di dégg attan lépp lëf mooy ka saxuk dund te namu bépp jëf yàlla jegeem ga raw na jegeeg jaam buumi xolam moo xam la xel xalaat la njëkk mu xalam ànd ak soreem ga dëgg-dëgg weesu nay rawante li xel di raas te buntu xam ko saañu moo bind lépp nekk fépp xam lu mu jaamul te màggal waaye daal bul nenum ak taxaweem ci léppi féppi lu mu doon doy na ci sa xam ko walis naan na mu doon lo tëngalam te moo di ngir mu mag ma soobul te xuus te géeji mag ña xaw ma Ibnu nee na luy jinne luy malaaka luy nabiyu ak luy waliyu ngëla may seen may ndegam ku mag gën a xejji gën a xam te am ca pey ba loolu keneen dootu ko am te keneen ku xam li mu am ci moom la jóge gu wóor te lu mu am may am la moo wax ne buur bi moom yonent bi moo wax ne buur bi dolli may ngëlam te ci yow te boobee weesu nay rawante Ibnu nee na kon keneen taxul ñuy wax keneen sax moo di kan ku dul njaboot yonent yàlla Muhammad mooy ka sang mooy ka gën moom lu ne yar ci sa xel mbaa sab xol du buur ba yàlla jalla rabban raw na xel luumal ci xel te xol na fees ci màggal akuk rëyal bu rëy rëy taxoog ragal Ibnu nee na ngay sujjóot ci xol bi agit ci ruugi lu raw sujjóot ci ja agit ci noogi foo mën a tollu del taxoog toroxlu ak fuglu yaakaar yërmandeem ja tey balu ba mbir ya dee nii ñu ne nii teb jaam moom day war a xam sa ngam te jaamu kay boroom yàlla wàcce na ay téere di jotti liy waxam yónni ci jaam ñi ñamu tànn ñuy ndawam ñoom ñooñee ñooy ña gën ci doomi aadama ci coobarey borom bi lépp ak mbaaxam gaaya mu tànn solal leen xam-xam ya ak sekkereem ya sotti leen mayam ya seen limba junni xat-xadun téeméer la ak nit ak ñeent te lii lu wóor mu fab ci ñoom ñi ñetti téeméer ak fukk ak ñett te loolu moo wóor def leen ay ndaw yuy jotal kàddoom ya ci nit ñi ak jinne yi ñuy jaamam ya ñoom ñépp ñoo jotal na buur ba yónnee kenn wurujul te kenn desul ci soññee mu dellu tànn te gënal ci seen biir gaañay boroom dogooga ñuy juróomi góor seydina nuuxun wa ibrahima muusa wa isa ahmadul amini salla alayhim wa alayhim sarmada rabbil musawidu alayhim ahmada Ibnu nee na seen sanga ngi mooy géeri góor ñi góor ga ka mag te maggi mbir boroom jagooga moo di ka isa ruuxulaahi dan bege tey bégalit gaaye ca moom toog di nege te mooy yonentu bañ tuddoon te tawreet ñuy xeet wa gën ci darajaam ji bépp xeet moo jëkke woon te moo mu jeet luy sole mooy sang bay séddale mboolem may nan sant yàlla mi ko def sunub cër ñuy xeet wa gën ci darajaam ju roy ja mbir nan bokku takk bokku topp sunna te dëddu seytaane ngërëm ma bon roy sunu njiit la yàlla tagge ay jikkoom kem la ma neef jàmb na kenn ni mel neen ci yàlla Muhammad Ibnu nee na jàppal sa mbokk rëyalal mbokkoom nga ngay wutal ko sag muccëg muccam ga ngeen dimbaleen te ca la buur ba digle tey wattu leen te la mu def ab xëble ku ne na yéene sa morom mi jàmm ngeen wattuy wëllëre ñëpp yi sàmm nga am te say morom amuñu santal buur te bokk ko mbokk ya bul def mbir ma nguur te boo amul muñal amaana muy sa yiw te muñ mu jëm ga moo di muñ yàggit mu ñëw baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey balu yow ka nga tooñ ku mel ni kii mooy kay falu na ngeen di dégloonte te ngeen di diisoo ngeen bokk luy mbég ma te bokku tiisoo bu leen di ñooronte bu leen dëddoonte bu leen bañante te bu leen tongonte bañ leen ci yàlla bëgg leen ci yàlla mer ak ngërëm lépp na nekk yàlla bu leen dëddoonte te bu leen sóoronte bu leen tëronte te bu leen xiironte bu kenn añaane kenn jullit du añaan la gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan bu kenn roy lu dul lu baax ci wax yi ak jëf yi na nekk seeni baax na ngeen di nanguy dogal te xam ne yàlla moo di ka xam yéen xamu leen luy illa
ka jébbal lay mbir ya yàlla mooy ka noppalu du mën a yam ku bañ ka ak ka jébbul mo jaam bu bañ luy dogalub sangam baa lu war ci moom lu dul dugal kasoom ba sang ba xam te man te sañ bu dogalee jaam bu taxa weddi ko nañ koy jubalee bul naw sa jëf te bul damoot ci la nga am muslul ci lii te bul na ngot di waaja xam bul gis nga neel di ñeel la ak lu mën a xew ku gis nga neel lu rëy ci boppam mooy ka sew te mooy ka réere te réeram ba mu jeex moo ndax abal ak moom la mi mbir dee ko jeex ab jaam meloom wa gën a rëy tëleem ga wan sum gaak ñàkkam gaak réeram ga ak suuña dem guy dem di dem ca ay meloom ya yéese ya ñépp xam inu nee na ku weddi lii moo fàtte ak njaal beenam tey fàtte lu dig mujjeelam ndaxam ko buur ba soob defal ko ay may waaye lu war ci jaam bi du lii mooy na rëy la may yu rëy waral ci jaam bu xelu sant boroomam tiiti ñàkka sel la alagoon ibliisa may la iina te moo alag firawna ak qaaroon moom ñetti baat la tey waxiina kuy dammeel man mi fii wattul ma fii lii man la ñeel wattul ma xeebaate ak ñee aate wattul ma fatfati wattul xatxaati wattul ma jéebaane wattul xeexaane la gën a bon yi yépp mooy reetaane wattul ma ak bangam ci mer ba mel na dof wattul ma ñax ka ba mu jotul donte di kaf bul xaqataay di reece kaw bay xuuyu mel ne ku say mel ne ku naan bay jaayu bul gëdd mag bul wax ko yit ne fen nga Ibnu nee na waxal leneen na gën a nooy sax juum nga lu tee nga wax seetaat ko ndem kuy weddi nga gëmuma lii doy na lu ñaaw ca weddi ga wegul te tey te jàng wax ci mbooloo wax mooy balaas gaa ñaa ko waxte booloo dawal werante wattu lit weddante bul di xuloo kët bul di koy xottante bu wax bëree bay bëgg ñaaw jógal te wéy te noppi loo saw ñoñ nga am way jàmbaar ja mooy kanat ba kante wann mer du mooy kënër meel ba mu xaacoo mépp mbër ba ñëpp bërgal ko ba ñëpp wek ko ñëpp teet ko ñëpp daw waliis ko Ibnu nee na kii moo di dof kii ku ko seen dangay daw moo xala rëccu la mu sànk ci ndaw Ibnu nee na wax jiitu saay wax anaman ci ji wax yonent wax may jot li lii moo tax na yàlla buur bi may nu ak tawfiiqa ci topp yi ndigal ñu am tasdiqa ci darajay njool makka may nu tammimu makaarimal axlaaqi wal muallim nañ yam fii tey du lu jeex dama ragal yokkat ci ñiy déglu ndigaale ak ndugal may mottali samay wax bi salaati wassalaam ala alladi bi wajhihi tusxil xamaam sayyidina muhammadin wal aali wa sahbihi saadatina alkumaali na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñoñam saha ibar ridwaani Ibnu nee na gis naa bu wóor te ki ma woon bur yàlla lay xeetu cant lépp ñeel na yàlla ma jóg di wax di mbadikoo bur yàlla alhamdulillahi nu sant yàlla ak bépp lammiñ fil wujuudi ak i xol ak bépp ruubu yàlla def ci jëmmu sol ma dellu gis gépp yëngal ak dalloo fa moom la bàyyi koote moo ko yelloo ma dellu far ko gis bu wér ci xol bi muy léppi loo fi gis ci dun bi Ibnu nee na maa gëm te wóolu seedaloo ko ne moo di lépp mooy ko feeñ ci bépp mbir te maay ka gëm te dellu seedaloo ko ne mooy ko yónni ngeen gi nit wàcceel ko téereem ba lamb lépp lëf xam loo ko ci ay meloom yu kenn xamul waayoo ko mooy sangu lépp luy mi ndef soppeem ba muhammadun moo njëkk a xam boroom te mooy ka yàlla sante boppam ciy jëfam mbiram yu rëy raw na xel ba ko ngëlam moo jëkk moo mujj solom yërëy naa weesu na nit malaayika ak luy jinni moom yàlla rekk moo ko xab te may ko lu weesu ciy turam wa moo jagoo ko nu mu ne nii la yàlla buur ne noonu la bu nee du nii junu du nii fa yàlla yonent bi bu gërëmee yàllay gërëm ba faw bu gërëmul yàllay xarab ne raw Ibnu nee na dolli ñu yow yàlla ci bépp waxtu julli ci moom may do ëllëg nuy xam nan gëm di sant tey gërëm ay dogalam yépp ci léppi féppi nuy ñëmuy gërëm jaam bu jubee day nangul ab sangam dogal te lépp neex ko topp lépp luy ndigal ab jaam du tànn jaam du taamu jaam amul xamul sañul mënul lu dul des koy mënal la gën a rëy ci mayu buur ba yàlla am jàmmi xol yàlla nan ko may bu sel nangu dogal yi mutlaxan mooy jàmm ju wér te sax tey ak ëllëg mooy sàmm moo tax yonen ba sangu bépp naasi gàttal na wax ci baay taxam abbaasi nee na ko bàyyi sàkkul ci yàlla jàmm muy benn baat bu boole lépp lamb na buur saxal te dolli jàmmi diine ak jàmmi duniyaa bi matal fa yéene muñ leen te ñaan dimbandikoo bur yàlla ci noon bu mag ba ak bakkan mi ral yàlla dàqal nu laq nu fa yàq yeggul yaa rabbi géppug lor te may nu yeggal xam leen ne yàlla moo di buur te weetoo nguuram ga lépp doo fa gis kuy wuutu moo wàcce wax ne kulla yawmin wa huwa fii shahnin notam nga mooy la foofee ak li fii moo fal di folli bépp xefin junniy daanu mu fal seen kem ñeneen amal ca ñàkkal ca dundal ca ray ca bégal ca merloo ca kemul yi wuutal ca nam ko soobe booba len ni kenn amul lu dul jëmmam ju wedde lépp moo amal booba la fal booba la folli ña ko neex ca nam ko neexe moo di buur nguuram du jeex
yàlla amul ku muy diisool amul kuy jàppule amul ku naan nii la du naa di jottuli haadaawu jomb na di am kuy wettili jalla wa aada mooy ka sos mooy mottuli ateem ba wéy na moo dogal booba du tey mu neex mu naqari di jàmm mbaa di ay ateem bu sax ba bépp jaam bu gërëmul wiyam ga mooy ko jum te réer te yaruwul nee na bu wóor mooy tudd man sellam ga ak lay kaweem ga tey taqoog màggal ga yàlla nee na samay dogal jaam bu mu neexul génnal wéreet ci saak moomel te wut koo àndal te wàcc lal bi si la suuf te génn teegam mu talma asamaan ndaw son te wut keneen bindu ko moom ko ma ngalla moom mu fu mu jëm ku jaaxle kii lan mooy ay soloom Ibnu neen nañ tuub te rëcc balu buur ba yàlla mooy aji baal ku rëcc tuub mu baal lu dib dogal bu naqaree nangul te muñ te xam ne buur ba moo ko def te moo ko sañ te lu mu def ci ab jullit mooy lay yiwam bu wér mu xam wala xamul yàllaay ka xam wax na ci alquraan haada an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum tannabaw Ibnu nee na suma haada wa huwa sharrun lakum ma tekki leen baa di ci ay wolof na moo amaana ngeen gisib dogal ci am mbir te fekk mooy la gën di ñee leen ci lu bir noonee it la ngeen di bëgge mbir daw jëm ci mu neex ci xol te muj gërë ci am ca kon yàlla buur ba mooy ka xam yéen xamu leen mooy yàlla bareel ay yërmandeem te yegu leen na yàlla dottil Cheikhana Tijaani ak ay ñoñam saha ibar ridwaani Ibnu nee na sax na te wér ne lépp luy bànneex tey te du ci yàlla ak mu jëm naqar wu doy nan bokk sant buur ba yàlla tey balu rëcc bu wóor la weesu woon ti tey jalu nelaw yi doy na yeewu leen te yeete dun bii du kër boo ko defee def joote war ko ca teel boo ko warul mu war la te ku mu war perte nga gàcce wër la mu jëm ci waayam àddina mu jëm ci waayam ka yafal ak xarma tabaski jot paaka ba teew muy nam kon mbiram ya leer na naññi ku ko def muy sëb cër yaa ñàkk yelloon te keroog ngay am xar yamal fa yàlla buur ba yam ci ay mbiram ke bind xam bul weesu kem lii nga fi am àddina jàppe ko kem talaayu jàppam fii ci yow leneen la sab sànjaa ka muy ñeel dootu yow nekkal ci yàlla kémtalaay ngay soxlaal sa lépp ci moom sa lépp nekk yàlla laaxira foo tollu dee koy liggéeyal kem sax ga togg ga na ñor bul géeyal na doy la ci mooy lala doy ci ab soy bu dal ci leex teewlul ma lii ci booy mooy Ibnu nee na àddina ab tool la ka bayte delloo ca kër ga am mbayam dunde moo kiiloo ka bayte indiwul ca kër ga am mbayam bayil ko tool ba bu yëgoon gaaweg rayam sa war waay la bala waroon a jàlle bu la waree ngay reede xall ku ne la nit nga moo la tooñ te moo xamul la na di nit fa yàlla may buur te amal sa war waay la feddilil noxraam ya sëfal te war jàll mu des gaayam ya warkat ba daagu war dañal tey tëgloo gaayam yi ñepp nañu day ñu fiiloo sëf ba ñu diis war di dawal ñuy kontaan sikre di yéemu ku di yéem lay kéemaan Ibnu nee na ñuy daw guddeeg bëccëg te xeeb loo la ñu daw ba bis ba muy sóob leen ci kam bu daw te raw àddina ca maam ya ak maamaat ya lii rek kay soloom nga war ka mbaamu war la ngay goloom fo yee la fépp ñàkk loola wépp yiw coono bu jur coono ba fawu dee ko daw Ibnu nee na yow jullit bi sa waxtu jaasi la fabal te dog ca boo ca dogul mu dog la yow lii gàcc dara du dem ci neen di lii mbaamu di laa fuglul te foog daqal ma luy falaa duniyaa bi jeex na nanga def ci yóbbal farlul te yokk jëf yu baax te armal raflew dañ talu bu wér leneen lu dul yàlla na doy ci fépp sag bëgg yàlla na mu day na day ko sag bàyyi àdduna ci xol nga am ko yàlla ci xol néegam du dugg gis leneen benn mu wét ca mbaa mu genn jëm feneen loo man ci laabal néegu yàlla ba di xol defal te dolli waaye ca pey ba lee ko fal Ibnu nee na gannaaw ba am nga buur ba yàlla am gu wér waxal leneen jëmal feneen fii du sa kër kam ka yàlla lu mu ñàkk bul ko xam ku am leneen te ñàkk yàlla lan la am du tus ba tus yi jeex lu du reccu ëllëg matt wiccax loxo fa des alku ëllëg fa lépp yi bàyyi ko te lépp yi delloo tut tafe jëm ci moom ko xam te xelu du jënde loolu ak leneen ab dof nag bu réere ak ndofam fa nit ña moo di nag wax ko ni nag wi moo di sax tooñ lay nag ne melo nit la yorte saggi ab sag Ibnu nee na sa woote am yàlla du doy ci ay wax jëfal ñu gis ngir yàlla rekk te mu sax am yàlla pas-pas la bu sell wér ci xol wax teg te jëf yu baax di seede tey melal looy def na yàlla tax bu jeexee taxawal wala mu diw njaajaan di joote diw sambal lu yàlla génn ku ca des loo fay def xanaa di jaamu bakkan ak neenal jëf booy bàyyi muy bàyyi file ngay noyyee bul naagu bul xaddi bu tool ba nay la jëkk jëf ne yéene sell jiitu fab lamp sunna foo ko jëm di niitu Ibnu nee na jëf yi ci sellug yéene lay rawante wa innamal a'maalu binniyaati yoneen bu tedd baa ka waxte nee naat la ñeel la mooy yéene na baax di baaxaat
yàlla na sax ci moom salaatullahi ak ña ko gëm ñépp li waj illaahi soobul te yoon wu gaa yu baax yi soobu woon asalafu ak saalixu ñooy mas garawoon peeseel sa jëf ak seeni jëf bul bay bul yokki mukkit ngir nga wuteeg may ku jaar ca yoon wa gaaya jaaroon am ndimbal lu wér fa yàlla ngeen gi toj waaju fowul Ibnu nee na santal ci xéewal lay safaan nga muñ ko xéewal ga yokk lay safaan wu ñeeku banneex saxul naqar saxul ñoom ñi ñaar ñoo di awante jaam ñi laylan wa nahaar bu ne ci ñoom yàlla fa feeñu jaamam kii sant kii muñ ko ci nekk ak saamam fay ku ne ci ñoom yiliful yaakaaram ay junni junni yadamal ka yaaram ànd ak bu wér ci yërmandey boroom bi yu neex ya ful na lay naqar ci dun bi ka jàmm yàgg ba mu fuuy beew fàtte démb ak ëllëg kii li ko dal moo met bàyyil ko bis bu aay ba ay xëy moome tuxal fa lay jàmm te ñoo ko loome nga gis ku saalit ñàkk lépp luy sago def yépp njombe di ko wax amul sago nee na bu jàmm aaye yal na yàgg di leen bégal jullit te bég ci yàlla yow balaa fegal bu dee safaan ba nanga muñ ci yàlla te wattu saalit du ko faj gàcceel la jullit du saalit te du bew luy bew sax ak lu di saalit ngëm gu des rekk kay tax jaam bu desee woon desee gëm yàlla mu am mu ñàkk foo ko gis du sall asaafiu ilimaan ju siiw ja wax na ci ay kàddu yu wér te siiw ci lay wayafal nattu ci jaam xamam nga ba gën a tiis te yàlla def mayam nga ak la mu may diineem ja ànd ak buur ba digle ca wépp yiw di ñeel borom ba na yàlla dottil Cheikhana Tijaani ak ay ñoñam sahaa'iba ridwaani Ibnu nee na sëg bëgga dem aljana nay yamoonte say jëf yu baax bul nangu ñuy loo mante sag bañ nga tabbi naari yal na buur musal béppub jullit ci ñoom te bañ ne kenn mosal nay askanook sag dawla yàlla buur ba tere teloo calaal nga tuub ca booba nga buur te yàlla tax la jóg ngay gàddaay daa fekk yàlla mu di buur bu mat waay koo mën a waayoo kudul moom daa rëccu ne siiw ëllëg doonte maneef naa xaj dawal ca teel ba dees di man for dal taataan balaa taw baa sewit ley ful Ibnu nee na loo dawalul mu jëm ëllëg moo ko ak lu mu bëri ñeneen seddoo ko te yaay ka sonnoon perte lépp na mu day regle ba ñëw ëllëg te yaa fay joxe lay la ca araam mbugal mu sax la lay jural la ca dagan ñu laa jëf la lépp ngay biral yu lënt yaay lëndëm gu tar foo daw jëm ñu ne du fi jaaxle fu des cey gi am bu ñu yëgoon bàyyi na woon dellu cosaan mbaa ñu dawal fa yàlla lépp des di ñaan ak ñàkk a xam amul ba day nii déedéet saytaane ak bakkan la méngool du ne déet seen jaam la bàyyi yàlla cey sangam ya xiis ci moom mu jëndelee fa yàlla leekatiis saytaane ak bakkan ku méngoog ñi la ñaar ñu fab la jox àdduna jay ngay bàkkaar ñu dellu yeew la feddlee la ñaari deel daraja ak dërëm nga dib jaam ñuy dameel kiyamata yërëm xolub jullit du muñ lii Ibnu nee na ci nit ne moom day laaye biir tey dollee xippil te xool ci xol ba xam yow yaay kan filee di fan lii moo di lante bañ di sën nit ak meloo mu tedd waag ruuxam nga balee te jaaxal luy mindee sellam nga yelloowul ak mu nekk mbaam duniyaa sëf yat wa di dal mu xeeb ca law be lii du kaf yàllaa ko bind moo ko tëbb ciw meloom yu weesu xam-xamu mindee fi ay soloom nit mooy leer ga faq aalamil ulwi wàcc di gan lil aalami sufli yaa toom ga daj na aduna goxam ya ak la ko weesu jàll ci mayam ya moo am te dootu ñàkk mukk abada day tuxoo fii jëm feedu mooy dee sarmada yàllaa ko bind yàllaa ko wàccee boole koog bi nit ba yàllaa ko wàccee boole koog bi nit ba ñu dëkkandoo ci xerañug borom ba leer ak lëndam ñoo jaxasoo yéppi daw ku nekk ak li fam mu ñeel ko calaaw ruugeeg malaayika yi ñoo bokki cosaan yaram weeg bàyyi ma yeey weccey mbalaan ca seen diggante yàlla bind lay bakkan mu xejjitee joŋite ay feemam sakkan ku ne ci ñoom woote di ñoddil peeyam ruujame kaw yaram ci suuf mooy yaayam bakkan taxaw farag yaram te nan mu nekk léppam foo ko gis ñooy ànd boobee la yàlla wàccee xel ak bànneex ñuy ñaari ndaw ku nekk ci rem bakkan ne miix xel wuti ruu moo ko jagoone ko jaraaf bànneex si xelul bakkan ba ndaw lu aay la gaaf seen xeex ba judd ku ci nekk ak waayam waaju ci neet ma ngay lawal ay gaayam ñu nee na bu xel ma tee ruu daa di not fi saasi moo ëpp ay ngànnaay yu xeexa naasi bu doyo dee cërëb ku saggan loo ca xam ku farlu for ko ni tëriix du yëg du xam muslul ci li ndawal bakkan lay bànneex
bu xel amul fayda ja mooy xëy ne ko ciix rendi mu sedd aji dee jeexal na ndeem xataloon na démb tey yaatal na foofu loolu mooy la am ci ñun tey ci lu wér banneex a yàggul xel mu dee coy mi le mbir banneex taxaw kañu bakkan di buur tey yaram ne xew xol ba wóolu wépp ay ruu des ne toj ci cib kasoom ñoom ñuy doxal seytaane re ba kekku jaaxaan fit wadal am ci lu am lu dul kamante sañ na mi ame ray amik dundal dekkal na xel ma fi won dem bay ñu boom kii tey moo di kay jantar maanu fi wutu way fekk na buur ba yàlla ci mayam te bu ko doole dolli koot ci manam bakkante kub xare yaakaar naka woon jëme ci xel won ko lépp wi la mu doon mu tëgg njiin dimbali ko seytaane ma koy digal te mooy dugal yaay daane ñu bokk sëmp tey di ca foofee yàlla yabal ci ab kuréel ne meefe dimbali xel dolli ko ay karaama seytaane gis te moo di seen saamaan mu jóg di lox di wax ne man kat dem naa bu ngeen gisul te xamuleen man gis naa mottu ne meng ndugalam yewér na leen gaayam ya tuuse waaru gàcce wër na leen xol songu ak soldaar bu day banneex ca kër bakkan génnee ko ray dagam ba tarfatal aynin doo fa fekk luy nuroo jëfi bakkan mbaalu mu moom mbaa ay aroom képp ku fa bakkan faloon mu folli ak fu la wax ku daloon na dal mu jàng sikre saaru nam ni cana woon innal muluk yeggaleel ba yafaloon mu jóg ci yar delloo ca ruux ak màggal ne ko fabal sa réewa ngoog yow lañu fal amul ko fi yëngal amul kuy xor-xoral ñépp ne nuut lépp ne lewu kenn desul jàmm ne ñoy lépp dellu ñeel boroom ñépp di jaamu yàlla lii amul moroom na yàlla dottil Cheikhana Tijaani ak ay ñañam sahaa'ibar ridwaani na yàlla dottil Cheikhana Tijaani ak ay ñañam sahaa'ibar ridwaani inu nee na ba mbir ya tiisee ba ku nekk naagu ca waaja doo gis ku ne dégg naa ko lëndam gu tar ñépp gëlëm ñuy xaaju kenn xamatul fu kenn di jëm ñuy xaajo inu nee na xare bu tas la fi des mooy rawale sa bopp ndeem sax danga raw tey yow mi le ña am ña xel torox lu jëm ci yàlla te waddi yaakaar xettileem ak wal boobee la yàlla fenkal jantu njolloor jolli leeram ga leeral bépp gox te xallal mindee fi ngir mu leer mu gàtt jëm ci moom ku seqi ñetti jéego yeggalay meloom ke yàlla def njiit la te mooy kay tegtale kana mu peey ba faf di peey ba wax ne la may yoon wa di wone yoon may fa ñépp jëm may naan ga may kaas ba di nandale itam may sangub gaañu jiitu woon tey seen njiit ku ma sa jiitu sama tur wi may ko njiit laxtaabu ak axwaasu ak mafatixal ku nuusi ak afraadi may seen fatix sama turandoo nee na yàllaa ma fal may jëmmu peey bi mag la jëkk duniyaa bi lu yàgg peey boo fi gis bul génne benn maa ko sos gannaaw ba yàlla ak yonen ba maa fësës ci kattanug bur yàlla ak yonen bii may tabb mboolem luy mi def ci dun bii kuut ba gis nga mboot yu rëy gis ma nga siin ba yàlla denc may gis nga lu feeñ tey nëbbu lépp lu mu doon gis nga ku weet tey nëbbu mboolem lu ñu doon loo xool ba gis ko Ibnu nee na loo lambu daj ko Cheikh loo ma sa dégg mu dif taaru meloom lépp lu yéeme maa fa feeñ di kéemaan Cheikh nee na maa di kamay taar jëmmi nit maa insaan maa di ka feeñ di nit ne yéen ngir nëbbu leen may waaja teew di leen jariñ te faddu leen bu kenn waxee bu kenn gisee lu waay man ba lu mu doon lépp ngi soqi koo ci man Cheikh nee na maa daj kaw ak suuf may bi diiwi asamaan maa atte foofa ak li fii kulla zamaan jant beek meloom yu kéemaane yi mana xool ma ci moom nga gis ci lan ni man kana maay ndoxi taw yi maay la sax di gàncax maay nooxu kuy nokki lu dul leet maay ka tax maa atti géeji maa di feppi ndoxi tey feppi suuf yi lii di lenn may bur yàlla fal na ma te boobee aadama diggante ruula ak yaram lii wóor na ku may tëkkale kenn moo ma réere yàlla ma bind may ko wettewaare yàlla mayam ya dafa yaaloo ca xamul bul weddi waaja xam te am yàllay amal doy na ci yàlla seede ak yonen mooy ka ko wuutal fa mu wuutu buur kon mbir ya leer na nañ ñi cax wa tekki ko bis bu sa kiiraay wuri ko nga seede ko Cheikh nee na man maay ka xaatimi gisoon fil xaybi te mbir ya yeem ko mu dëkke faas fil xarbi da kentalam buur abul abbaasi na sant bég ka nara doon abbaasi ku ma sa wax ci gaañi fil xatmiyati Cheikh nee na maay ka mu doon junj bi xeyri mbir yati seetal futuxaati li muhidiini walla nga seet anqaa'uhu fil xiini biral na ci nëbbu gu ànd ak feeñal ca ba mu ne fii sanaqin lay leeral ndax sanaqun limam ba boo ko seetee
daa gis te xam ne cheikh mi fii lay niit ndax junni la ak téeméer nga teg ca 50 boobee ca la cheikh fenk di jantal aarifiin fii mawlidil xatmi bi ayni maadi cheikh nee na maay tabbu képp ku fi teewal maadi may njiit ya man baul irfaani abul fuyuudi ahmadu tijaani maa ame dakkentalub abul abbaasi maa taamu tànne dëkke neegi faasi mandarga yii buñ dajee ci kenn kookaay kañuy wut musla am ci fen yawaaqitul muallima shahraani seet ko te seet libriide li daymaani muhammadul yaddaali góor gu siiw ga te mag ci yàlla moo reyal mayam ga walla nga seet taraa'ifa ak talaa'idi lil aarifi kunti li dil fawaa'idi laajal murid al aarifi rabbaani الشيخ عبد القادر جيلاني سلطان الأولياء بكل منتي في وقته لم يقوخ في اليخشة يا شيخ واجنيو أبي سمقوني نين ñépp daw jëm ci sellug yéene kan la ci yéen mu wax ko yaa anisi ndanjaama gaa keram lañuy kerloosi kitaabu kasfi lil ijaabi seet ko su kay rijoo nettali lii te bindu bis penc yàlla boole lépp luy mindeef ci benn pakk cheikh nee na ngeen di gis samay maneef yàlla tabax ci cig leer du ñeel ko min bara mu yee kemam kenn fallaahu amara kenn ku jóg di yéene waxol leen kii moo doonoon ci duniyaakum bi xayri sakk kay tabbu ñëpp kenn desul ci yéen nii te boobee kenn xamul moo di kan ci gaañ Ibnu nee na bisub keroog daa gis ku rëccu gis ku bég na yàlla def boobee ci ñun ñii mépp mbég la gën a wóor yi lay wóor yonen ba xayrul waraa di ki ko may bii martab moo ne ko anta wala di ci dëggu yow cheikh amul ci gaañu ku di jot sam ndëggu yaay ka ñu nëbbu yaa di xatmul awliyaa yaa leen di jox ci samay leer antaliyaa Ibnu nee na la ca gannaaw lii ku ko am fabal jël cheikh rek a moome ku dul cheikh doo jël njël te li yedda poog li awliyaa rahmaani ñoom ñëpp a wax li cheikhana tijaani laa jalla wax wan jali ak saxanii wal mishrihi kurdi cheikhul wali wa aariful makki ma donn look ay mbooti mboot fa seex la ñu doon négloont bul fàtte ba seex dajeg zamaani bi daari ijratina bil adnaani salla alayhi rabbuna wa rabbiya an cheikhana tijaani xatmul awliya la mu ko waxte fekk mooy xutbu zamaan yëral jawaahiru ku ko mar doy na ko naan Ibnu nee na ku bëgg a gis lay xadratul ihsaani mu di jëm xoolal kanamuk tijaani bu la rawee raw na la wépp yiw boo ko amee yaay fare gaa ñépp kaw cheikh nee na maay dëggi la ñuy wut fa yàlla ci mboote man mii ku ma am yàlla mooy que ma bind def ma nii may péeyam ku xool fi man gis ko bu wérlee ko yéem boo ma amee am nga ko boo ma ñàkkee ñàkk ko faw bayi may naan toog na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñoñam sahaa'iba ridwaani ku bëgg a am lu kenn amul ci ay may ak i ngëneel fa yàlla bàyyi lépp xëy Ibnu nee na ci dëggu ak pas-pas bu wér sa toxlu dugg ci yoon wi am sanat ak warlu yonen ba moo warlu te moo di kañu wéer lépp ci yoon wi jëm ca moom te lay lu wóor moo yónni cheikhana bila manaami ci yëg du ay nelaw ilal anaami wax leen ne maa warlu ku jàpp yoon wi ak lu mu doon ak fu mu doon ci melo yi doo bay doo booleeg beneen yoon doo nemmi beneenu wali ci mayam ngay sakku te wattu julli juróom ci taxawal sartam yaak ponkam ye yépp ngay matal te bañ koo sàggane te bañ koo doyadal def tey ëllëg nga bàyyi lii mooy woyafal di sàmm waxtu ak jotam tey teeylu ak teewe mboolem ilimaan juy teeylu ñoom ñëpp yonent bi nee na warlu naa di ñeel leen aljana ak seen njaboot gu ñu amoon ci àdduna seen ñaari waajur seeni doom ak soxna ya seen doomi doom yu góor yu ànd ak goro ya ñoom ñëpp ñooy dëkk bi ala illiyin mbugal du jiitu kenn du rek lene ñeneen metitu dee ñoom taalibi tijaani duñ ko am ci gëm gu wóor ñëpp la ñuy faatoo kanam ya fees ci leer laajal mbugal mi xew ci bàmmeel duñu ko gis am sax ñu wax ne kuy tijaan ba du fa des seen saxi waay fi barsaqi tijaani lañ pare foofa ñeel ku dib tijaani lay tiisu bis penc te bis ba yàgg na juróom fukki junni ci at te tàng na duñu ko yëg duñu fa jaar kel arsha foofee la ñuy kerloo bi tiibi isa seen njëggim siraat ci kaw malaa'ika lay amee foofa ñeel ku nekkoon saalika seen naan te déeg ba kaw saral amiini ba man di kenn du des minal matmuuni ñey jëkka dugg jannatay ridwaani calañu bokk lii la wax tijaani li moo di warlu Mustafa al Adnaani li cheikhina qutbil wara tijaani ñeel ko di ñeel ku jàpp yoonam ñeel ko di ñeel képp ku jàpp yoonam wii mu ko jox ti xaritam tey maamam yoonu tijaan amul beneen coono bakkan baa doyadal amul liggéeyal ma amul joxeel alal amul di xiif amul di foog amul di weet
amul bëril ak noppi wi yoon ak a weet booy jóg di yegg te kawet gaaña fi woon ak lañu sonnoon lépp lii moo jafe woon Ibnu nee na santal te sopp bég ci yàlla tey balu julli ci xayral xalqi zikru aylalu léey sarti yoon wi la ca des mooy ku mu soob ku jëf ñu fay la waaye daal kenn du la soob waaja nga tànn ci xamal muy jottuli say mbir sëriñ ba loo ci man ci dimbali defal ko kem la nga ca man ndax def ga moo di defal sayyiduna ca am ga ngay gis xolam di sedd muy gërëm di ñaan di feeñal bépp mboot ca la mu xam ka def ka lii ak ka deful duñu bennoo waaye du sartit abadan ci kennoo àndak nga xam ne kullama zamaani am na ci ñoom madaa'iru tijaani ay takk ndeer lañ di ñeel jëmmam ja may ballu waayu bépp mboot ju sell ja kon waaju gëm dafay dëggu te am dogu ne weeru xaayu ba ci ñoom la wàcceeku ci wàccub xaayu cheikhi nal maktuumi ci fonk ak matal gu sax gu yéeme Ibnu nee na ci wax ju wóor ñoom taalibi tijaani ñooy cër ya wa cheikhu mooy jëmm ja seetal mbir ya kon kenn ci ñoom boo koloree booba lor nga seexanaa te kon dal dil pare te xam ne lor nga sayyidul wujuudi kay ballu waayu bépp may wal juudi salla alayhi rabbuna wa sallama ak ñoñ ñépp nañu day wa karrama wa seexanaa moo wax ne maamam wax na ko waxal ne leen bu kenn lor kenn ne ko ku lor ci ñoom kenn loram gadal ci man nañ ñaan ci yàlla ay musal yu sax ci ñun nañ sax ci ak watoonte ak balonte ak dimmu leen te fawwu tey muñ leen wun ñàkk metti na lu raw ci metti mooy am ba noppi ñàkk jëkk sotti bu kenn naagu nan ragal tey yaakaar te wattu leen tëral bul fa kenn jaar yal nanu yàlla dëggalal ak jublu te motu lil nu sunu cër bi fadlu Ibnu nee na yal nanu yàlla dëggalal ak jublu te motu lil nu sunu cër bi fadlu te sàmm aar nu watul nu lépp luy ndogaan waliis la yaa rabbi nangul nu ay ndagaan Ibnu nee na santal te sopp santal te luy mindeef na jóg sant le la yàlla ak yonen ba seexanaa jagleel na la limub juróom-ñaar fukki junni malaki looy wax ñu ànd koog yow bi kulli nu sukki loo wax ñu wax loo jëf ñu jëf te seenub yool lépp ci sab téere lay nekk yow la ñeel ci dolli may ka jaamu yàlla ak kumu ak fu mu doon ak ku mu doon ak innam bur jox ca taalibib tiijaante boobe ñoom ñëpp a ngay nelaw lu ñëppi joobe la ëpp ay junni cala mu am moom ka jafoon li ya neex ka moom te sañ te xam Ibnu nee na lii ku mu neexul ngalla yow yàllaa def te wàññilul kenn nit payam ca la mu jëf la gën a kawe ci yi may yu rëy te lépp yi lii ak ndox la mu di géej min fadlihi intijaan ni na yàlla may leen min sawaa'il martaba lil xaatimil maktuumi qutbil kawni cheikh na tijaani yàlla yebal fi aaxiri zamaanihi géeji mayam yu yaaya muy baawaanihi Ibnu nee na ku gis yi may yu siiw te saawaan nga bàyyi leen fii mar ba siin di baawaan lu ñu ca man yàlla ko xañ ci maandoom jox ka ko soob kem la ko soob te moomoom bahrun muhiitun ba bu ñeel la neex telem ngay ut gojak baak daw di sonne fan nga jëm ku ma sawaaru la ka waa yeggul fii waaye dogal baa jiitu léppi lu mu fii wa ma tashaa'una la wax bur yàlla moo di du ngeen soobu ndem du soob na yàlla ji wax du bàyyi aji gëm yàlla bu wóor muy yedd kenn ci meloom yàlla di buur yàlla moo bind ñaari kër te yéppay nara fees aljana ak sawara léembig lii di tiis aljana lay feeñoo melaw jamaalihi sawara lay feeñoo melaw jalaalihi seen bokk ñoom ñaar ñi mooy melaw kamaalihi yàlla matam gu sell gaadi kun bi aalihi kon lu fi des mooy sax di ñaan tey yaakaar boo leg ragal yàlla te nan yaa sattaaru sa mbërtëral mbalaanu sitrikal jamil ci lépp luy ayib ci ñun ayaa wakiil dëkkal nu firdawsi bi ala illiina ci say nganeel dëkkaale xayrul mursaliin te boole noo njaboot gi ñépp nañu day bu kenn des yow yaay ka baax te doy may nee na ku amul di ñaan dangay sabablu sa kemtalaayu man te boo tooñee balul udi ilayka be ilaa tasaaqat cheikh moonu xamal lay dëgg ruujal xappu xat bayal di yaakaar tool bu nangu te bëri mbay ma nga man nangu ga yàllaa ko fare li mooy wakiirlu moo di yaakaar moo di yar leneen du len gaañu perte ñaa ko dar na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñañam saha ibar ridwaani Ibnu nee na yoon weey mboolem cosaani yoon yi nañu day moog diine ñoo soso ca aadama ba tey ba addunay jeex koo fi gis muy kumat koo fi gis te muy kumat yoon wee di yoonam mu di jinne mbaa di nit
yoonu tijaan turwee di léegi waaye maanaam yàgg na ku jaar weneen doo dégg mukk yegg na pey baa di bañ ku jaar weneen mu delloo cëg dëgg looloo fa siiwte lool la yellool al anbiyaa'u wal mursaluuna mooy seen yoon saxaaba yaak ña sës ci ñoom fii lañ awoon al mala'ul a'laa ci yoon wii lañu jaar kadal muxarrabuuna may dolli xabaar al arwaaxu fii aalamihaa seen jaamu mooy xallu yoon wi lii la wax imaamu ba mbir ya yàggee xol ya wow na koŋ seytaane jóg foo mën a jëmm song ka jëkka jóg taxaw xeex ak bakkan may waayam xiifal maral tàggale doom ak yaayam wéetal feral rafleel sonal guddeeg bëccëg mu xëy di ñee waaja ko romb jëmi sëg boobee la jóg imaamun al Ghazali karaw ci gëstu mboot bi sidqil xaali jàmbaar ja moo xareeg bakkan ba daan ko ku jàng ixyaa xuluuli xam ko seytaane jóg taxaw di wax bil xaali yaa seexu wàccal daan nga tey bil xaali rëccal nga naadi raxali samay fiir maa ñoom ëllëg nga dem ma fiir te kenn du fiire sëriñ ba dégg waxi xaal ba noon ba wax mu dellu taalif la di njoggim da ju tax ibnu nee na seetal ma lay mujj ga foofee ayi min xaaja lil aabidiina ndax nga xam kay waaja lay mujj ga foofee abbatun li sukri mooy sonn cig sant bi nay lil xayri ibnu nee na sonne di wut pay sonne sant may yu rëy aka sore aka wore wuute na xëy liya tax nga gis imaamu zalzaliya yoonam watiim ya ko jëkkoon si room ya gaayam ya sax daanañ wax ngir kontaan ci ñoom la yàlla y génnee kay xutbu zamaan ànd ak imaamu zalzaliya moom la mu gis janeeru taal ba moo ko leeral leer gu fes wa cheikhana ahmada xatmul awliya xalungo naake ca taal ba fa hijaa ibnu nee na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñoñam sahaiba ridwaani ibnu nee na alhamdulillahi nu sant yàlla mi sotti fii géejuy tabey nga neel labal ca cheikhana mu labalenu balu mu am ci may yu rëy amaalenu alxukmu lil matbuuxi laa li taabici cheikh moo nu xamal yu raw ya xel min raafici cheikh moo di kimyaawu sax di day sappi xandeer ci ñun ci ab xefin jamaa may ngeen gi xeer cheikh yàlla ko may bu nee li amrin kun yakun wa maa ramayta is ramayta ñeel na kan cheikh yàlla ko sóob ci mbandi leeri maamam ka yàlla def muy géejug leer ci leeram far def ko sax muy mbandum leer ku sóobu ci mband mi kawe ci tar nan suubu ibnu nee na mi mbanda neex te jàpp cuub seetal kan moo di ko sóobu suubu soobe ñoo di ñan jëkkeel di lim abiba hoodam raawi ka doon ndaw min jaddihi waraawi salla alayhi rabbuna daana ko gis limub nit ak ñeent lu wóor ci bépp bis mu gile góor kana ci ñoom ca gaaña waxuma laak di am kemam lil xaaya ibnu nee na tayyeel gannaaw lii di ma laaj ay kéemaan yu am fi moom li gën a rëy lu waay di ñaan wa baaduhu mualliful jawaahiri ànd ak du woon ku jàng min dafaatiri xalifati cheikh xaraasimil ali kuy moom ca gaaña doo fa gis ku dul ali xalifati cheikh xaraasimil ali kuy moom ca gaaña doo fa gis ku dul ali teg ca ka mag te maggi mbir ali may xawsu waxti tamaasini ibnu nee na dooma sa gis dooma sa dégg ab kemam ñu jëkk ñaak ñu mujj ña keppa ci yam mooy ka taxañ ba mel ne jaan duy beegu la ëpp junniy kilomètre ci jéego moo nekk tamaasini ba takkusaan siy dugg du mu jiite cheikh li ahlil faasi moo sanni cëggu tamra min tamaasin dog boobu àll daanu faas ñépp di seen ibnu nee na te kii nga gis ak li mu xam te man ko naa na deret min cheikh yi naa ndax gëm ko indil ma cheikh alxaali may boroomi mbir doy na ci ay wax mooy ka yar cheikhu omar alfuutiyul qutb ma boole luy salaax jàmbaar ja mooy ka mag te maggi mbir boroom rimaax mooy ka ñu daan waxloo tijaaril ahmada bu ñépp teewe fadluhu lan yujhada wa cheikhana al aafas ngën gi xalawi fii waxtihi moo njëkk indi werd fii xiblatil masxuuri mooy ku raw ka maasam nga yépp ña ko xam ñoo wax te moo di borom xisa ba cheikhana ne woon bul feeñ la njëkk ma feeñe mbir répp ku na woon mu dellu si naka woon di jàngale amul ca mbir ya leneen luñ koy foogaleel ba ñëw fa benn bis gu siiw ga ak dajeem bépp guddik aljumale wér na ak giseem ak xayru xalqullaahi ngën gi kuy mindeef jëmmam ju tedd jaay cosaanul kuy shérif sayyiduna muhammadun alayhi sallal ilaahu summa min ilayhi ibnu nee na waaji loxoom ba daanu yoog yonen ba moo di la sut cib gis bu wóor beneen ba gannaaw nu yoomu wax ne yow sëriñ bii jox ma sa mbir yi nga amee ci tukki bi mu ne ko man li am fi man mooy téere boo ci bëggee faal bu la neex min xayri
mu ne ko man li tax ma jóg du loolu werdu tijaan wi nga yor maay ndawul sëriñ ba xam ne feeñam nga jot na mi biral lay mbiri yoon wi ba mu jeex toog di digal góori daw haali yaag jigéen ñi xal foo ñëpp di ñaan werdu wi bokku dal foo dollil ci seen limba Cheikhana Rayaahi moo dëkke Tuunus leer ga fees na waaxi saaxib kabiir doy na ci ñoom ab seetu kenn mus la wax ndendam ca gaaña jiitu kenn du moom foofa ca booba kenn la xam-xamu biir ak bitti moo ko donnale wa saaxibuhu jaamiu doy na ñeel ko kitaabuhu jaamiu ñëpp ñeeko mooy ilimaani Cheikhana cib diiroo fanweeri at lii doy na ndam jadiiru muhammadun li busrihu allaama xam-xam ragal yàlla lahu allaama na doy la lii ca la ca deste li muul fukkeelu usrin maa hunaaka xamul ànd ak gaayu cheikh ku nekk fa mu nekk suub na fa ñeneen ba ñooña suub ñeneen ñu dale fa waaye ñun sëriñ Abbaas nu sóob ànd ak gaayu cheikh yi ku nekk fa mu nekk suub na fa ñeneen ba ñooña suub ñeneen ñu dale fa waaye ñun sëriñ Abbaas nu sóob seetal ma sayyidil arabi ribaati kuy moom ca gaaña muy lëgg géej ngay saati bu'yatuhu li mustafidil xayri doy na ci ak tagam bi kulli nasri ibnu nee na xoolal ma fi xaqi ana kanzuuzi doy na ci xam ku zaabitul luzuusi ne sayyidil arab ci moom la suuboo nganji lu neex lun ko xamal mooy suubu dellul di lim ña suubu woon baraw taar min cheikhina ñan lanu suub ñu doy waar jëkkeel ci xasaana tariqal baddi moo wuutu cheikh al aafidi mujdi doy na ci moom la waqu cheikhul wali bal anta yaay bakri maha seetal mali ibnu nee na doy na ci moom kenn mus la xam luy bëddi malaa'ikay pey baa ko wax ci tudde doy na ci moom ña faqi ko min kaamilihi jóge ci moom te gën fa kulla faadili seetal ma doom ja ahmad ibnil baddi ku wattuwul bi maa lahu min niddin nga dellu seet doomu sëriñ ba cheikhu ahmadu booy xool danga naan ñoo seexu ñoom ñëpp nag boo teeluwul daa fàtte leen bu ñu tuddee seen doom muhammadul lamin kenn mus la gis ku mel ne kii akrim bihi moo weete woon jamono ala nabi nu nee na foo bëgg a bàyyi sayidul mawluudu gannaaw sëriñ ba walahul masxuudu itteeg dogu moo njëkk a dem ci ñoom faas fekk fa gaañu mag ña naan fa ngeen gi kaas ci moom la jàppe aalimu daymaani muhamdu baaba jiitu kuy daymaani ak xayru daymaani kataawu raaya xam-xam ya lay riwaaya ak diraaya ibnu nee na limal ci ñoom ñi aalimul murabbi kay aji yar ci yàlla kulla nabbi moo naan ci leeri ahmad ibnil baddi ba man di dem summurikoo min sayid al arabi saaci sol ko bam fees mu del si ànd ak mboot yu rëy lamboo yu bees mooy kañu naan uba muhammad faali may doomi baaba zini xayri faali tofal ca fii ubuydat ibni mbooja te seetul mukkit musla am na siija magam ju baax ja saacibul jey fil kafiil seede na ay wax ci moom lahu maarifatu jalil may daanu fadli ma al misaabi doy na ci ay solom bi lartiyaabi misku qitaali haula rijaali ñëwee taqeeg faraacidalla haali cheikhu suyuuqi sëriñub gaañi firaw moo siiwe topp sunna mooy ka gaaña naw ibnu nee na cheikhu suyuuqi sëriñub gaañi firaw moo siiwe topp sunna mooy ka gaaña naw mooy ka leeral kenn du weddi Sénégal feesal ko ak xam-xam yu mat ak rijaal gox boo fi dem ci Sénégal daa gis fa gaayam ya ñooy taxaw ci diine raw fa mooy doomi maam Ousmane ju siiw jamaali goo man xajja fop fa wépp yiw àndaale ko doy na ci moom ndam koo fi gis muy xëñ sunna ci moom la bàyyi koo mooy raw nga bëgg a xam fawqa saalil xaaya taqool xilaas iqaama ak kifaaya na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñoñam saha ibar ridwaani ibnu nee na yàlla dottil cheikhana tijaani ak ay ñoñam saha ibar ridwaani géej gu garas maari kulim ay duusam xal teg nga lot waxumaak ak xuusam te benn duusub seexanal muxiiti mooy géejitu doo gis fa min muxiiti ibnu nee na wallahi may giñ te ma xam lan mooy ngiñ ne seexana kenn du ko xam yàllaay bañ ñaara ko xam mu yàlla ak yonen ba jeex nañu yam tey fii xanaa beneen ba ibnu nee na nangul ñu yow yàlla mi am lu dul jeex askanu ngir sun lépp jeex ci maam cheikh ibnu nee na nangul ñu yow yàlla mi am lu dul jeex askanu ngir sun lépp jeex ci maam cheikh wattuñu aar ak njaboot gi ba nu raw nun ñëpp ak julli di sarmadan ba faw fajal ñu yëppi aajo yaa xam na mu day te xam la koy faj am ko lépp te di may nuy balu tooñ yal na yàlla buur bale sàmmal nu xol yi fóot ko tey sax di bale yaa wax ne ñaan leen ma bu ngeen ma ñaanee ma nangu seeni ñaan dem du lay safaane te sey nga neen moom rekk lan di yaakaar tey ak ëllëg yaa rabbana yaa gafaar te sey nga neen moom rekk lan di yaakaar tey ak ëllëg yaa rabbana yaa gafaar
may nu dajeel dëppale noo ngërëm yu sax yu bàyyi koo fe yow te di ndimbal yaa di tax saxal ci ñun ak ci njaboot gi ay ngërëm guddali fan wërsëgu yaa wér gi yaram fajal ñu luy feebar ci ñun biir ak bitti izzan wa maanan ak ci yow kaw ak itte may ñu dajeel dëppale noo ngërëm yu sax yu bàyyi koo fe yow te di ndimbal yaa di tax may nu dajeel dëppale noo ngërëm yu sax yu bàyyi koo fa yow te di ndimbal yaa di tax nga may nu ñenkeewal ba nu gis yi xéewal ñuy sant ngay dolli bare ngi néewal nga may ñu yaa rabbi bi husnil xaatima ala tariqati tijaanil xaatim amiina mawlaaya wuyul sa jaam bi nangul ko ñaanam génneel ko min xijaabi suñu mujj waxti laa ilaha illa allahu muhammadun rasuluhu ibudilaahu alayhi aska salaatin wasalaam ak ñëpp ñañu day wa xaatimin nisaam allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين